téeméeru Tapha Mbeur. waaw Diop de moo leen dàq bëri xam nga loolu. waay Balla Gaye excité jamono ji Serigne Mara. ci xawee. lu ma waxoon démb mooy sama waxu tey. Balla Gaye si boppam. waaw yoru jëfu gone. waaw yoru jëfu gone de. Siteu. na jéem a teey si Balla Gaye. waaw. def sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes ñoo ngi leen nuyu bu baax te fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People. comme niñ ko faral di defee rek di leen toppal kilifa yi. nga xamante ne bii yàlla leen a dimbale ñuy dimbale jàmm yàlla yi ci wàllum ñaan ak faj. yaakaar naa jëmu ji ñu jàkkaar la nekk na jëmu joo xam ne dootuñu ko présenté ci mim réew. muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi. Serigne Mara jëmu ji ñu jàkkaar loolu li ngeen gis ci écran bi tey mooy jëmu ji nga xamante ne bii heure bu waxee loxo dal gémmiñ. di def ay révélation yu am solo fii ci Sénégal. Serigne Mara. lépp loo xamante ne bii wax na ko ci réew mi nit ñi teg nañ ci seen bët. bërki dem mooy ñaay ñëw naa fi Serigne Mara Fall ne ma gis naa ab tàkk-tàkk fii ca biir Dakar. ma ne ko def waay sëñ bi loo waxati mu dool ñëwaat ne ma gis naa ab immeuble bu bâtiment bu daanu hors Dakar. ma ne ko Serigne Mara lan ngay waxati moom ba am ay nit ñoo xamante ne bii danañ ci ñàkk seen bakkan. danaa dugal vaar bi ngeen gis ko yéen ñëpp teg ci seen bët. ndax comme ni ñu waxee rek nit ku ñuul maa ko gis. moom lay wax preuve moom la doyloo. sëñ Mara. vraiment bu doon wax ji. Sidi Diop takk na jabar. Serigne Mara ñu war a dem ci combat bu mag diggante Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur. Balla Gaye Siteu seen troisième face-to-face laa bëgg a wax. yàggatul le 28 la. Serigne Mara. bala may guddal wax ji naa la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi seetaan. soo ko dugg ci waxtaan yi. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bañ santeerte yàlla julli si Muhammad di naan. ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. laa ilaha illallah malikun hakim mubin. yaa salaamun yaa salaamun yaa salaamun. aywa bismillah. jërëjëf. Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora borom gis-gis bu leer bi. seex bi fi ma bëgg ñu commencé waxtaan yi. wàllum seet. Serigne Mara ak seet. ñëpp bàkkee la Serigne Mara Fall borom gis-gis bu leer bi. waaw nee naa seet bu ma yor si boppam. nekkul seet boo xamante ni mbirum caaxaan la. seetu ram di muy 16 buntu. waaw buntu bu ne ak noo koy duggee waaw wax naa ko ay midaada ay yoon. dëgg la. nee naa la jamono jii. ci boppam. waaw gisuma nit ku ma fi yemoo gis. waaw. lu wér laa tey yàgg naa kaa wax. ñu mën ñaan yàlla. nee naa ba tàyyi nañu génn wane xam-xam. dëgg la. xam-xam du ay foo xam-xam du ay caaxaan. damay seete si moso bu xonk. waaw di seete si kurus. waaw di seete sax si kaamil alxuraan. dëgg la. di seete si seetu. di seete tamit si moso bu xonk. morso bu xonk. képp koo xamante ni danga yow ay jafe-jafe àdduna. balaa ma laa defal benn ñaan il faut que ma seetaan ba pare. waaw dëgg la. ndax hôpital bee. boo fa demee balaa ñoo xam sa jàngoro il faut que ñu xool sa yaram. dëgg la de. kon nee naa ba tàyyi nit ki mënoo dugg si ñaan te seetoo ko. te seetoo seet moo yow buntu ñaan. dëgg la. waaw Serigne Mara. waaw vraiment sori wàllum ndomba yi. jamono jii ñëwoon naa fi fekk fi mbooloo mu bëri ñu naan ndomba yi la ñu wër si. Serigne Mara Fall ak ndombay kaaraanga yi Serigne Mara ndombay bayre yi Serigne Mara ak ndomba yi nga xamante ne bii ndombay ubbeeku kaay la. jamono jii nga ne ma li des ci ndomba yi bëreetul Serigne Mara ndomba yi fan la toll. nombre bi si boppam. waaw day dox si yëkkati ko. koo xam ne da ngaa amoo dara loolu lijjanti mun a tekk. waaw am na sangat bu muy ànd ak boo xamante ni si boppam. dañ koy bëgg ak zuyna. laa ilaaha ak li waa fi xugay sin. sunguf yi muy àndal nag du ma ko wax. waaw ndax nee naa ba taay yenn sëriñ dañoo mën a jël xam-xamu jàmbur. nombre bi képp ku ko takk. waaw noppee ngaa dugg si fitna. laa ilaaha illallah. te lépp loo doon lijjanti muy jafe. boo ko takkee bu dee soob na yàlla nag. laa wax waaw loolu sax yàlla ànd si. dina yomb sa côté. macha allah. sangat bi si boppam da ngay taxaw fu kawe. di ko yëkkati di ko sangoo. laa ilaaha illallah. bu dee yëkkati ko nga bëgg. si màggum yàlla da nga yëkkati ko. waaye nee naa ba taay lépp lu may wax. dama siy jiital yàlla. dëgg la. ndax yàlla si boppam. moo njëkk te moo mujj. walaay dëgg la waaw. macha allah. waaw Cheikh bala maa sori. jamono jee passé dama fay ñëwoon. nga si sa révélation yi nga doon def. nga ne ma gis naa tàkk-tàkk. fii ci dëkk bi. ma ne Serigne Mara lan ngay waxati. ma ne ma raw nga toogaat ne ma gis naa beneen bâtiment bu daanu. boo génnee Dakar. dëkk yi. ma gisaat. su ma waxaatee mbaa nopp du dagati gémmiñ. laa ilaaha illallah. kër gu mag muy daanu si dëkk àll yi. laa ilaaha illallah. kër gu mag muy daanu si dëkk àll yi.
la ilaha illallah. ba nit dafa faatuwaat. allahu akbar. mbokku internet yi topp sans limite ñi ngi fii ci diwaan bu Touba Darou Minane quartier Darou Minane ci 28 bi bâtiment bi la ñu daal di xëy tey jii ci àllarba ji nemmeeku ne dafa daal di fondre maanaam dafa daal di daanu wàcc ba jeex bâtiment bi nag en chantier la nekkoon fii ñuy waxee ak yéen li ñu leen ci mën a jox comme information ñett nit ñàkk nañu ci seen bakkan. gis naa tàkk-tàkk buy amaat Dakar bi Dakar bindaat de lii ngeen jàppaat date bi ngeen jàppaat bis bi tàkk-tàkk buy amaat Dakar. allahu akbar. di leen dalal fii nga xam ne nii moom moo nekk Grand Yoff alors li xew tey kawteef la kawteef bu métti loolu ngeen gis fi nga xam ne nii moom moo nekk si biir Grand Yoff entreprise bu mag bi nga xam ne nii moom lañ gis muy tàkk nii depuis mun nañ jàpp ne 20 heures ba léegi lii di entreprise bii de wala li nga xam ne ni moo nekk usine bii de moo ngi tàkk-tàkk bu métti mu doon li nga xam ne nii lu doy waar la alors xamaguñ exactement lan moo waral li ni mel lan moo waral maanaam tàkk-tàkk bi. Barki Dembo Ndiaye ñu gis tàkk-tàkk bu mag fii ci Dakar. gis ab beneen bâtiment bu daanoo fële ca Touba. Serigne Mara ak gis-gis bi lan la. lépp si alxuraanu karim ak istixaar bu wér. ñu naa istixaar ku ko mën dëgg bu ko defee istixaar ba génne woo say sagax. su ko neexee jaratul ngay ñaandu yàlla. moo xalutu ñoo yem. laa ilaha illallah. nee naa fii si boppam Sénégal. waaw gisuma nit ku ma fi yemoo gis. laa ilaha wala boog bu amee bëriwut. loolu mooy metti yenn sëriñ dama ne. waaw ñaan yàlla àndut ak caaxaan. gis àndut ak caaxaan. walaay dëgg la. nee naa lu ma doon wax si réew mi lu ma doon gis si réew mi su ma ko doon wax. yuuxu jub ëllëg fuñ ko foogeew. wallahi waxaguma. heure boo waxee lu ñu teg seen bët de. waxaguma de. waxagoo. nee naa ba tey gone yi muy tëkku maga may daan. mais sëñ bi yow li nga fi wax yëpp nit ñi teg ci seen bët nga ne waxagoo. am na yoo xamante ni si boppam nit ñi teg nañ seen bët. waaw am na yoo xam ne nit ñi teg nañ seen bët. waaw waaye lépp lu am rek yàlla. ñun ay jaami xeebu nañ. dëgg la dañuy tëdd suñu borom bi ñu wan. suñu génnee waxee. waaw lenn li yàllaa koy def. lenn li yàlla bañ kaa def. laa ilaha illallah. ndax ay jaami xeebu nañ. dëgg la. neewoon naa dafee jamono yee si ginnaaw. ma ne gis naa kër gu mag buy daanu si dëkk àll yi. ba gis naa ko siy faatu. waaw. loolu am na wala amut. am na. Barki Dembo Ndiaye fële ci Touba am na bâtiment bu mag bu fa daal. ma taxawoon ne la gis naa tàkk-tàkk. waaw. côté Dakar. waaw loolu am na wala amut. am na. man maa ngay waxaat fii si boppam ne la. jëmm ji nga xamante ne mooy Sidi Diop si boppam. Sidi Diop na jéem a ñàkk sëy ba. laa ilaha illallah. sinon bu ñu dawee diir sëy ba dina neex de. waaye mujjante ba kaane dong lay doon. allahu akbar. moom Sidi Diop. moom Sidi Diop. laa ilaha illallah. nan nag sëy bu baax. ndax sëy bu ko toppoon. waaw cat bu ko toppoon. waaw ba mu dugg kaso. cat boobu ba tey dañu gum si moom. laa ilaha illallah. ci sëñ amaan na keneen ki nga xamante ni si boppam seetkat bu jigéen la. waaw takk nañ ko fan yee si ginnaaw. na jéem a ñàkk boppam. laa ilaha illallah. waaye lu mu ko dig si sëy bi ak bu demee ba si biir sëy boobu noonu si tas lay mujjee. waxati naa nag laa ilaha illallah. ci sëñ Mara Fall. seetkat bu jigéen la. mu yàgg di def live. waaw yàgg di wax askan Sénégal di ko gis. sëy boobu si boppam waa ji lu mu ko dig ak su demee ba si biir du am ndax ndaw soosu si boppam dafa ànd ak ay rawaan dafa ànd ak ay jinne. laa ilaha illallah. dama ne. waaw bu dee sëy ba bëgg na mu toog. na ñàkk sëy ba. allahu akbar. sinon sëy ba si boppam. sëy fitna la. sëy fitna la. man maa la wax lii tey. jërëjëf. waaw sëñ Mara fi ma bëgg ñu dugg ci kaa ci moom mooy wàllum bayre bi. ndax jamono ji ku la xam la ci Serigne Mara Fall ci joxe ay bayre yu am solo yoo xamante ne bii képp ku jëflante yow xam na bayre yi sëñ Mara di joxe. nee naa la bayre bu ma yow ku ma ko jox. waaw. àdduna dégg la. waaw dëgg la de. nga saf ñëpp. neex ñëpp. dëgg la. waaye commencement bi nag coow dina ko topp. waaye mujjante ba. na nga ñeme rek. dina bëri coow de. ndax suñu fi ñu ko boolee ak ñu ko composante il faut que coow topp la. laa ilaha illallah. nee naa la fecckat yi ak woykat yi. am nañ samay bayre. waaye dëgg la. yoruma yëfu gone. waaw yëfu mag laa yor. waaw te yor lu ma yor du ay caaxaan. du ay caaxaan de. nee naa ba tey képp ku bëgg a gis sëñ Mara Fall lu mu wax si dëkk bi duggoo si YouTube bi. waxantuuma ak ku yàlla bind waaye bayre toog naa ko fu leer nañ foo xamante ni si boppam. ku ma ko jox nga yëg ni jox naa ko bayre. waaw akbar. waaye lépp rek ci kaw yàlla ànd si. waaw akbar. sëñ Mara. bëgg naa ñu wax ci wàllum papier. ndax Modou yi soxla nañ ay papier. fële ca États-Unis yaa ngi dégg fan yi président ba Donald Trump
génne ay décret wax ay wax yu métti yoo xamante ne bii immigré fa nekk ñu leen commencé di jàpp di leen delloo ji seen réew ñi nga xam ne amuñu këyit Serigne Mara ma ay lool ci ñaan ci wàllum këyit loolu dama see wax ay yoon neewoon naa ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew waaw nañu wut kaanaange wut ñaanu baati wut ñu leen duggal xalootu dëgg la wala sax ñu leen defal si xaar gis naa ay moodu yu bëri yoo xam ne dañ leen a reféré xam nga loolu laa ilaaha illallah ay moodu yu bëri dinañ leen dellu si Sénégal waaw sëñ Mara lay wax ni ma taxaw ne la waaw fee si bitim réew gis naa ay moodu yoo xamante ne ñu ngi foowee seen bopp ba seen awray di dellu ma taxaw ne la waaw nañu moytu sàngara ba ñuy naan laa ilaaha illallah nit saxoo set nag gis naa si ñoo xamante ni si boppam bëri sobe mi ngi leen di yàqal sobe mag du foo laa ilaaha te illallah caaxaan baaxul si réew mii ñu ne Allahu akbar moodu yi waaw nañu wut ñaanu baatin wut ku leen duggal xalootu si loolu ñu bëri gis naa ñu delloo si leen fii si Sénégal laa ilaaha illallah képp koo xamante ni nag jafe-jafe kay dafa tàbbi si yow bu dee sama wax doy na ka waaw bu mu la jàppalee kurus ba génne nga sarax yàlla dafa nga sutura Allahu akbar waaye si kaw nag yàlla ànd si lu ma yàgg di wax dëgg la ndax jàmbi lépp looy wax dañoo jël lépp teg ko si loxo yàlla walaay dëgg la ndax yàlla njëkk yàlla moo mujj waaw jërëjëf waaw sëñ Mara bëgg naa ñu wax ci wàllum jigéen gu taxaw ndax am soxna war a am moom njaboot mënu leen a am njaboot Serigne Mara Fall aay lool ci ñaan ci jigéen gu taxaw nga am ci ay turandoo yu bëree bëri yoo xam ne ci wàllum ñaan yàlla lañ la ko joxee jamono ji moom si boppam jigéen ju taxaw waaw gëm naan Sénégal fii ñu ma ko dàq faj bëriwut de waaye bu si ne waaw ko seet ba pare dañ koy am na loo xam ne mbirum hôpital la am na loo xamante ni si boppam mbirum rab nga dëgg la bu si ne ku mu daan waaw bu ñu jëflantee bu ma génnee la sa sarax waaw dama ngay faj ba nga jàpp ëmb laa ilaaha nee naa la ba tey sa jour tudd nga yëkkati lu sedd sa xol nga jox ma Allahu akbar lii de yàgg naa kaa wax ba tey maa ngi koy waxaat da ngay ñaan ba jour tudd nga xool lu sedd sa xol mu soog a xool lu sedd xolam nga jox ma mu soog laa jox jamono ji si boppam Allahu akbar ñaan yàlla àndut ak caaxaan ñaan yàlla àndut ak fo Allahu akbar jigéen ñi ñu ngi yuuxu di si ngéem di jooy di am góomu xoom Allahu akbar te kenn yóbbu leen ko wudul sëriñ laa ilaaha illallah ay waay lii de moo yàgg déranger sëriñ yi nee naa sëriñ yi bëri ñooy tax sëyu jàmbur yi bindal laa ilaaha illallah da ngay nekk si ay jafe-jafe àdduna dem si sëriñ di ko ñaan loo mu naan da ko xees ki ku ñuul gi sa wujj bi sa jëkkër ji jaxase sa xel nga dem xaftalu tàbbaa sa jëkkër coow sëy ba tas moo tax ma ne la sëy yu bëri sëriñ yi ñoo ko tas Allahu akbar bindal sëriñ yi si boppam ñooy tëddee doomu jàmbur gi laa ilaaha illallah damay bëgg a jàpp ëmb dugg fu ne gisoo ndey gisoo baay gis sëriñ mu ay waxam dem si moom di ko ñaanloo sëriñ ba nax la ba sàqu la laa ilaaha illallah amu fi am na fi ak a bëri si réew léegi nag lii may wax nag moo déranger yenn sëriñ yi am na ñoo xamante ni si boppam yàgg naa ko wax ay jëfinu xaj dëgg bi ñuy jëf laa ilaaha illallah mënu maa gëm day ñaan yàlla yow tuuru yàlla di saxoo sobe amut waaw doo ñaan par exemple ak tuuru yàlla àndut ak caaxaan booy ñaan si boppam da ngay jël lépp teg ko si loxo yàlla wakkilu si yàlla walaay dëgg la am na ñoo xamante ni ñuy yëg di seen njëm di jooy seen jëkkër tukki ñu jàpp ëmb te kenn yóbbuwoon ko du sëriñ laa ilaaha illallah na sëriñ yi sax si njub bàyyi alal jàmbur yi ñuy nax bàyyi nit ñi ñuy nax walaay dëgg la ñu mën génn woon ne ni mën nañ waaw fii dara nekk fi ko dul yàlla walaay dëgg waaw ngoog jërëjëf Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur képp koo xamante ne bi yittewoo ko numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara bëgg naa ñu wax ci wàllum rab ndax dafa nekk loo xamante ne bi dafa sonal nit ñi Serigne Mara aay lool ci fajum rab dañ seppi ba mu set sànni Serigne Mara Fall ak faj rab jamonoy nawet bii de waaw képp ku yowoon rab waaw ñu nga doon faju rab dellu waat sa sëriñ waaw ndax rab yi dina yëngu ndax jamonoy nawet baga waaw xale yu bëri nititu bopp mi ngi leen di sonal jamono ji xale yu bëri xaftalu nañ dugg nañ si géej gi ay waay képp koo xamante ni rab da nga daan sonal di nga daanee yow naa sunguf boo xam ne képp ku ma ko jox nga tàkkali koo rab waaw xanaa xamoon jamono ji rab su doon dalal goo sa biir bi waaw mën na dem ba téye sa butitu njugukaay wala sax mu téye pour nga gis fóot mu jafe am na ñoo xam ne toog nañ fukki at mënuñoo gis fóot am na ñoo xam ne juróomi at am na ñoo xam ne sax ñetti at mënuñoo fexe ba gis fóot laa ilaha illallah sëñ Mara lii nag képp ku mu dal
bu ma la xoolee su ma si mënee dara dinaa xam ne mën naa si dara dafa la ñaan dëgg di jëm yàlla. waaw akbar. rab moom jamono jii. gisuma nit ñi dàq nañ ma kaa faj. waaw akbar. wala boog bu amee bëriwul. waaw sëñ Mara bëgg naa ñu wax ci combat tuuti. diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. ñu war a dem ci seen seen troisième face to face. ñoom ñaar Balla Gaye ak Siteu jamono ji Serigne Mara. ci xawee. lu ma waxoon démb mooy sama waxu tey. Balla Gaye si boppam. waaw. yoru jëfu gone. waaw yoru jëfu gone de. Siteu. na jéem a teey si Balla Gaye. waaw. Balla Gaye it na gën a vigilant si boppam. xam ne làmb boobu làmb jànk la. làmb jànk la de. kenn ku ci ne na nga gën a yokk sa gàllaaj. wallaay dëgg la. làmb moom si boppam. dernière minute la. dernière minute la. mais Balla Gaye. yal na ko yàlla gën a kàttanal ba bis ba. waaw. sëñ Mara ku la xam la ci ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. nga yàgg di ko ñaanal ba mu nekkee xale ba jamono jii fi mu toll. Serigne Mara Fall yàgg sonn lool ci xale bi nga xamante ni moom mooy Diop 2. Diop 2 am combat capital diggante moom mook Tapha Mbeur. tey nag ñëw ma fi pour di la laaj nga taxaw en tant que Serigne Diop 2 waaye dama bëgg rek laaj la pour nga analyser ma combat boobu jamono jii nan la taxawee sëñ Mara. jamono jii si boppam. waaw. Diop 2 moo gën a nekk si combat ba. te yal na si yàlla gën a def sutura ba bisu combat ba. Diop 2 moo gën a nekk ci combat bi. dama ne. waaw waxuma ko ngir far. waaw. mais dama ne. téeméeru Tapha Mbeur. waaw. Diop 2 moo leen dàq bëri. xam nga loolu. laa ilaaha illallaah ci sëñ Mara. ay waay ñu ngi dëkk booy Diop de. xam nañ kuy Diop 2. waaw. xale bi doole wax la am. te combat am du ko foowee. waaw akbar. te ku am ñaanu waajur la. nee naa ba tey Diop 2. mbooloo bi fu mu àgg. nekkul sëriñ moo ko fa àggal. ñaanu waajur la. waaye dëgg la loolu. ak rafet xol. loolu nga yàgg di wax de. ak ku ñeme entraînement. ak ku respecté ay kilifaam. waaw akbar. Diop 2 xale bu ndaw su ko conseil sax mu def conseil am. xam nga loolu. ñoom la loolu ñëpp loolu la ñëpp di ñaan yàlla. képp koo jiite. mu yàgg dégg sa wax. kooku jàmm dong la yam mu dee yow nit nga. waaw akbar. Tapha Mbeur nag xale bu am jom la. dëgg la. waaye fii mu dugg baaxut. te bisu combat baax. waaw yuuxu ëllëg dina dugg fi ñu ko foogewul. laa ilaaha illallaah. waaye Diop 2. waaw. gone ku la tëkku. ma ko koy daan. te ñu ngi koy ñaana bis ba. yal na ko yàlla gën a kattan nag. macha allah may ko wér may ko gudd fan. macha allah. bisu combat ba daal su njëkk bi nee selaw. waaw sëñ Mara Fall dinañ xam fu mu féete si combat bi. laa ilaaha illallaah. waaye Diop 2 sama Diop 2 la. ci sëñ Mara. tagawaanu dëkk bii. waaw jox na ko bopp. jox na ko bopp. jamono ji may waxee ak yow. Diop 2 ñaanan tuut te ñu yor tuut yàlla dëgg ñoo koy ñaanal. waaw akbar. foofu laa mun a yem. waaw akbar. waaw macha allah. fu ma bëgg ñu daanale mooy ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex war na bëri ak Niang bu Ndaw. dimanche. combat boobu Serigne Mara naka la ko gisee jamono ji. dama laa taxawoon ne nga jamono jee si ginnaaw. waaw. Niang bu Ndaw jékkoogum. waaw. sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ama Neex. waaw. bàyyi leen xel askanu Sénégal. Ama Neex xale yu jugoon yëpp Ama Neex moo leen fewee ne xam nga loolu. waaw bëri na ci de xale yi daal yaakaar naa képp ku jaar ci. te jamono ji may waxee ak yow. Ama Neex. yal na ko yàlla suturaal bu bis ba. laa ilaaha. man ñu ne bu dee dëgg nga bëgg a dégg man Ama Neex kaa faral. laa ilaaha te illallaah. su ma sañoon Ama Neex yàlla na daan xaw ma nag ëllëg lu yàlla di def. ci sëñ Mara Fall. mais dama ne. waaw Ama Neex ku am yar la. ku am yar la. ku am diine ku respecté ay nitam. te maa ngi koy ñaanal su bis baax yal na ko yàlla may ndam. moom Ama Neex si boppam. waaye nag. jamono jii. waaye ñii di bëre Ama Neex jékkoogum Niang bu Ndaw. te Ama Neex gën a koy dëkku ma nga koy daan. waxuma nag Ama Neex day daan. Niang bu Ndaw wallaay dëgg la dëgg waxuma tamit Niang bu Ndaw day daan Ama Neex dama ne. Niang bu Ndaw jékkoogut waaye Ama Neex. waaw sama Ama Neex la. te Ama Neex la. te maa ngi koy ñaan su bis baax. waaw yal na ko yàlla gën a kattan nag. macha allah. yàlla may ko ndam bu seddu guy. macha allah su dooree rasulilaay. macha allah. waaw sëñ Mara. waxtaan yi gàtt na waaye am na solo neex na. neex na lool. ñu bàyyi la rek ka tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan. gis naa. waaw ay waay jigéen ji nga xamante ni si boppam. da daan seet di def live ci TikTok bi ñëpp xam ko mu sëyi bu yàggut mu dem ba jëmi jamono waaja di ko tagaay si ay waxam. ay waay bindal sëy ba neex lool. nit ñi di si wax bis bi yàlla sàkk mu nekk jigéenu seetkat waa ji li mu koy wan ak su duggee ba si biir du doon benn xam nga lu ko waral ndaw saa ànd ak jinne. laa ilaaha illallaah. kooku fu muy mujjee ëllëg sëriñu ñaan katam moo koy takk mbaadu ki sama xel dem waaye ñii ma gis ni yëpp nekk ñu jëkkëram
laa ilaaha illallah. ndaw si dafa am lu mu ànd ak ay waay te lu ko topp nii ba muy dem di seet ko lu ko dalee si jaay reer wala sax jaay ndékki Allahu akbar. jinne kilifa la te góor la ko feeñu woon te ba mu dee ñëw si moom courant bi daa coupé ay waay jigéen la jigéen du mën seet sax mën gis sëy bii toogul si moom ndax sëyu fitna la laa ilaaha illallah. Sidi Diop waaw muy waaju jëm si takk jabar waaw mu ngoro wala takk jabar de. sëy bu neex bu am bàkke waaye na nekk sëy ba sinon sëy boobu sëyu fitna lay doon ndax cat bu ko toppoon ba ñu tëj ko kaso bàyyeegum Sidi Diop laa ilaaha illallah. mbër ma mag muy dem di wuti ñu naan ko dina daan mu dem ba jëmmi jamono torof àdduna dikk si moom Allahu akbar. combat ba si boppam muy nekk lu ko bett muy ñàkk ndam la aywa sëñ Mara ngay waxati. gis naa ki nga xamante ni si boppam muy Balla Gaye muy dem ba jëmmi jamono may mun combat ba ma gis lu mel ne comme genre pousse muy Balla Gaye ak Siteu pousse benn combat bi taxaw lool ñu am ñaari mbir kenn ku ñu jekku combat ba ñu koy puusaat laa ilaaha illallah. am naa lu ma gis muy leen fi nga xamante ni si boppam bëggoon na doon dimbali réewam mu nekk koo xam ko am diine ko am lislaam génn di wax di weeru si ay waxam laa ilaaha illallah. ki nga xamante ni jigéen ñu mel ne dafa tëju si nit di def lu mel ni comme genre njaaloo bu ñu di génn muy fitirewaat si dëkk bi ay waay Allahu akbar. bind leen lii ma leen waxaat askanu ci sëñ Sénégal Mara Fall bu sëñ Fall docteur. gis naa ki nga xamante ni si boppam doon na jug doon wuti dem ba jëmi jamono torof àdduna di ko dikkal muy def lu mel ne comme genre soog ay waay soog bu métti laa ilaaha illallah. ma gis yëkkatu théâtre buy wàccul liggéey Allahu akbar. ma gis ki nga xam ne da doon yëngu si wax muy am ay torof ak mbirum yoon dañ koy tëj Allahu akbar. sëriñ ci ñaankatu yàlla waaw ñu koy woo di ko tëj lu mel ne comme genre dogog bind leen lii ma leen wax ki nga xamante ni jug nañ di ko xeex di ko jéem a jàpp si gàllaaj bu ñuul waaye sëriñ boobu moo ngi ëpp bopp de pour ñu jàpp ko si gàllaaj dafay des gis naa soog bu metti ay waay oto bu mag ak oto bu ndaw ñu na taxawee 5 personnes wala 6 personnes ñu siy faatu ay waay laa ilaaha illallah. dee bu metti ci sëñ Mara. biir nawet bii nawet bu neex buy teel a taw waaye kër yu bëri gis naa ñu si faatu ñu siy daanu ba nit si faatu gis naa ay xale yoo xam ne jub nañ di dem si géej ga jamonoy tàngoo ñu ne dañuy jël air di féexlu xale yu bëri di faatu nañu moytu géej gi waaye nañ loolu géej gi xale yi nañu moytu géej gi Allahu akbar. gis naa waxoon naa ko dinaa ko waxaat ki nga xam ne dana yëngu si TikTok waaw ñu def soog di faatu ay waay am na ba ci Demba Ndiaye xale bu jigéen bii faatu waaw. def soog waxoon na ko fi de. ma ne gis naa TikTok ki nga xam ne day yëngu si TikTok nit ku siiw wallaay wax na ko fi. xale yi nañu wut kaaraange nañu wut kaaraange. gisaat naa la nga gis sëñ Mara. ki nga xamante ni si boppam da doon feeñ si TikTok mu nekk nit ku siiw ay audio di génn laa ilaaha illallah. gisaat naa beneen xale bu nekk si TikTok bi muy faatu li ma koy tëjee nag li nga xamante ni luy neex askanu Sénégal muy Jomaay ma gis ko muy woote ndaje waaw di wàññiwaat dund gi Allahu akbar. waaye gis naa nag lu mel ne comme genre mars ñoom dawakatu jakartaay di defaat mars fii si réew mi Allahu akbar. maa ngi ñaan askanu Sénégal yal na ñëpp am jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. maa ngi ñaan sa site bi yal na yëg amiin yaa rabbal aalamiin. waaye yenn sëriñ yi nañu sax si njub wallaay dëgg la. bàyyi soxna jàmm yuy tëddee si appartement yi Allahu akbar. maa ngi ñaan bépp kilifa diine yàlla may nga may nga gudd fan amiin yaa rabbal aalamiin. sa site bi amiin yal na yëg di ñaanal booy jóg yal na daan tafa mbër amiin yaa rabbal jëli bu leer nañ amiin yaa su rabbal doole rasulillah jërëjëf sëriñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur borom gis-gis bu leer bi sëriñ Mara numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bii yittewul nga ko incha allahu rabbi jokkool ak sëriñ Mara Fall sa aajo faju comme ni ñu koy waxee borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi sëriñ Mara ñoo sant la gërëm lu bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla yàggal la fi yit guddal sa fan yokk ko xam-xam bi di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aja mbokk yi wee leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del saata yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf